aouzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yéen mbokki jullit yi nga xam ne yéen ñi seetaan ci biir réew mi bitim réew ñoo ngi fii tey ci Touba Tivaouane ci daara ji nga xam ne mooy daara Mafatihul Bichri bu Touba Tivaouane ñu taxaw ni nag ak jëruñ ji Serigne Djibi Diop taaw sëñ Mouhamed Thiam nga xam ni bokk na ci kenn ci ñu yor liggéey bi ñu leen di dëkkal ak ki nga xam ne moo yor finance bi di Serigne Mbacke Ndiaye liggéey bi nag ni ngeen ko gisee ci image yi mooy daara ji nga xam ne waa Mafatihul Bichri dañ koy amal fii ci Touba Tivaouane ngir di fi yor ndaw ñi ngir di fi jàng alquran ngir di fi jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi muy liggéey bu rëy boo xam ni bëgg nañu adduna bi yëpp xam ko te ñëpp jàpp ci ñu bëgg nag ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi ñu présenté ñu liggéey bi te soññee ci liggéey bi wax ñu fu liggéey bi jógee ak fu mu toll ak fan la ñu jëm ak liggéey bi bu ko defee Sëriñ Mouhamed Thiam mi nga xam ni kenn la ci ñu yor liggéey bi ñu jox ko kàddu gi incha allah mu jox defal ñu historique bu liggéey bi Sëriñ Mouhamed bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli ñëpp ñi mbokki taalibe yi waa daayira Mafatihul Bichri ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaar di nuyu mbokk taalibe yi nga xamante ne ñu ngi safoo liggéey bi di jàpp ci liggéey bi bu baax a baax a baax xanaa dañuy wax lenn ci historique gu liggéey bi ci turu ñi ñu bokkal commission bi muy Mouhamed Thiam Mamadou Diop Yoro Thiam ak sëñ Lamine Niang nga xam ne lii ñu taxaw di ko wax fii maanaam képp ku nekk ci ñoom rek bu taxawoon fii mën na wax lu kawe lool te it li ñu taxaw fii du ñun daara ji yëpp lañ ko taxawal Ousmane Mbacke ma nekk ca bitim réew sax tey jii bu taxawoon nit nii la fi taxawee rek kon kuñ fi dénk mbir rek dañuy xam nit maanaam ñëpp nga ko defal waaw ci loolu daara ji ñu ngi ko commencé liggéey teg premier pierre bi maanaam octobre 2019 boobaak léegi yàlla dogal na phase biñ ci njëkk a def muy terrassement bi après ñu teg ci fondation bi def élévation bi ba tey jii à nos jours ñu ngi toll ci phase bétonnage te bu ñu jógee ci phase bétonnage bi tamit incha allahu rabbi bëgg nañu entamer phase foulage bi boobaak léegi suñu borom mu ngi ciy defal tawfeex boo xamante ni saa su ne ñu ngi ciy gis loo xamante ni ñu xam nañ ni du suñu njàmbaar du suñu lenn maanaam ndimbalu sëñ bi rek fi nekk te yéene giñ ci am rek comme ni ko sëñ Youssou waxee mooy topp bëgg-bëggu sëriñ bi mooy jàngale fi alquranu karim ak jàngale fi njàngaleem sëñ bi loolu képp mooy yéene ji te loolu noonu maanaam moom rek mooy li nga xam mooy jubluwaay bi kon nag ñu ngi ñaan suñu borom mu doole ñu ci dimbali dafa ñu ci tawfeex ba lépp loo xam ni am nañ ko ci yéene ñu am dinañ ci kaw suñu jox maanaam liggéey bi moom ni muy taxawee ci ñun ñeent ñooñu ko séq noonu am na transparence bu toll nii tey jii lu ma fi taxawee rek def ko fi tey Yoro yëg na ko Mamadou Diop yëg na ko Lamine Niang yëg na ko ndax am nañ benn plateforme boo xamante ni ci la ñuy coordonné ànd ko sëñ Mbacke Ndiaye ba nga xam ne tamit dërëm bu ci dugg wala dërëm bu ci génn rek ñun 5 personnes ñoom ñëpp yëgandoo nañ ko en même temps kon loolu yëpp ngir créer benn transparence boo xamante ni buñ fi jugee ku ci nekk xam liggéey bi ni muy defee waaw loolu moo nekkoon kàddu yi nga xamante ni moom lañ ci doon sànni mu jugee ci commission bi nga xam ne war wàllu liggéey bi jërëjëf Serigne Mouhamed Thiam kàddu yu leer na kon mbokk taalibe yéen a ko déggandoo liggéey bi loolu mooy historique bi waaye liggéey bu mel nii nag ak fii mu àgg koo wax di nga wax mbirum koom kon nag am na fu koom mi di jugee am na nu ñu def ba dajale koom ba mën a def lu mel nii loolu nag ki nga xam ne moo yore mbirum finance bi ci daara ji di Serigne Mbacke Ndiaye wala ñu bëgg a dégtal suñu kaddu soo defee mu wax ñu maanaam mbirum koom mi nan lañ ko coordonné ba liggéey mën a agsi fii ci diggante bu gàtt bi nga xam ne moom la Serigne Mouhamed Thiam wax ci 2019 ak tey ji 2022 bisimilah sëñ bisimilah barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullah noonu leen siyaar bu baax da leen nuyu waaw sëñ Youssou compagnie ni ñu ko doon coordonné mooy lenn ci day bàyyi ko ci mbokk taalibe yi mooy lu ñu woowee ay sas ak ay addiya yenn yi doon ci yoo xam ne dafay bàyyi ko ci ay bonne volonté mooy nit ñi nga xamante ni si xam na ni sëñ moo fi nekk ñi nga xamante ni si ay nitu yàlla lañu fépp foo xam ne ñu dégg ni suñu borom Tuubaa ñu ngi fay defal néegu yàlla wala loo xam ne dafa jëm ci alxuraan ñu jàpp te looloo waral daanaka ban ci nekkee ba léegi ñu jàpp ci waaye bu doon xëy na tout tànk rek la mën naa gën a yeexul liggéey bi waaye nag suñu borom ñu ngi ci jàpp ndimbal sëñ bi ba nga xamante ne si bonne volonté ñu ci def seen addee bu baax a baax daanaka mooy li nga xamante ne fi la addee bàyyi ko leen ni doon ci ay pàcc yoo xam ne ñu ko def ay sellil yenn sellil di ko jox ay des mu jógee ci bonne volonté ni ñu la ko waxee foofu lay jëlee addee ji jërëjëf Serigne Mbacke Ndiaye kon mel ni leer na maanaam ñi nga xam ne mooy daara ji kenn jiitu leen ci liggéey bi ginnaaw bi nga xamee ne ni war nañoo fàggu terrain dañoo coordonné suñu biir fexe ba wutub terrain bi ñu waree tàmbali tamit dañoo coordonné suñu biir fexe ba def li nga xam ne mooy fondement fexe ba def li nga xam ne mooy élévation waaye def gi ñu koy def am na ñoo xam ni dañ koy dégg daal di xam ni liggéeyal suñu borom moom ku ko def moo lay fayal boppam ñoom ñu jàppal seen ñaq
kon nag ñooñu ñëpp itam ñu ngi leen di sant di leen gërëm tey tàllalaat loxo ñëpp li nga xam ne nag moom moo ci des ci interview bi mooy ki nga xam ne mooy jëruñu daara ji di Serigne Jibi Diop ñu nekk nii suñu loxo càmmiñ nga xam ni dañuy jëlal kàddu yi cant ko ak gërëm ko ndax daara ji 2000 yaakaar naa ne ba léegi bi ko sëñ Saliou Mbacke di tuddee Mafatihul Bichri ñi ngi woon ak waajuram bu baax ba suñu baay Bassirou Diop mu hébergé ñu ci këram fa lañ doon répété fa lañ doon jàngalee fa lañ doon defee mboolem li nga xam ne mooy activité daara ji ba tey ji daara ji am terrain boppam ba tabax ko ba toll fii mu toll ba ñu wax ni dañuy waaj a kuule kon nag jëmm jooju daara ji amel na ko njukkeel amal na ko cant kon sëñ Jibi fii nga xam ne fi liggéey bi toll ñëpp gis sa taxawaay nga xam ne ba li yaa ngi takk sa ndigg bàyyi lépp taxaw liggéey bi ñu bëgg nag kàddu soññ yi nga xam ne di nga ko jëmale ci mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo bokk ci daara ji waaye nag ci mbokk jullit yi nga xam ne ak fu ñu mën a nekk ci réew mi ak bitim réew te bëgg a barkelu ci liggéey bi fan lañu mën a jaar ba mën a jàpp ci liggéey bi ba li des ci liggéey bi ñu mën ko mottali sëñ Jibi bismillah barkeb Sëñ Muntaxa mbokk taalibe yi ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax ñi nga am mbégte ci bis bi nga xamante ni daje nañ fi ngir dooraat liggéey bi di deuxième phase bi nga xamante ni mooy liggéey bi nekk suñu ginnaaw te ngeen koy gis yéen ñëpp xanaa li ñu tàmbalee rek ginnaaw sant Sëñ Muntaxa di nuyu suñu mbokku taalibe yi fépp fu ñu mën a nekk si diaspora bi si Afrique gi ci biir réew mi lépp rek kenn ku si nekk ñu ngi lay nuyu fu membre mën a nekk ñu ngi lay nuyu di la ziar waaye di ziaree mbokku julli yëpp képp ku bëgg lu baax ni ko sëñ Yuusu waxee ndax dañ ne lu baax moom alalu jullit la fu mu ko gis na ko jël def si poosam kon ñu ngi wax waa daayira Mafatihul Bichri ñu ngi koy àndandoo ak daayira nekk Tivaouane yëpp waa daayira Mafatihul Bichri dañ leen fay nekkal waaye liggéey bi ëpp semb la boo xamante ni jubluwaay bi mbokku taalibe bi wax nañ ko léegi dong la mooy roy wala sof ni ko sëñ Sidi Muxtaar waxee woon mooy lii nga xam ne sëñ Tuubaa daf ko yittee lool tam nekk ci te taxoon mu sañ ci dëkkam bu sell bi di jàngale alxuraan ak yar kon sëñ Saliou mi nga xamante ni dippee na daayira Mafatihul Bichri ci loolu la nekk mooy jàngale ak yar kon fi ñu toll tembe ni ko sëñ Yuusu waxee sëñ Mbacke Ndiaye waxee ñu sëñ Mouhamed waxee ko ni xam ngeen ni kon dañoo tolloon première phase laaj koom daal di koy def ci daara ji gis ngeen ko yéen ñëpp ba toll ci mu rasé deuxième phase bi door na mooy bétonnage sol bi buñ tabaskee ba noppi incha allah jëm ci wàllu coulage bi kon yaakaar naa ne loolu liñ ciy déggee mooy kon liggéey bi mi ngi dox te nag fas yéene wuñu mu taxaw ndax yoonu murit moom daa amul taxaw sëñ Muntaxa mii nga xamante ni liggéey bii noo ngi koy jël di ko aj ci liggéey bi nga xamante ni moo ngi koy def ci Touba muy université bi kon loolee ndax murit moom daa sañ ko def lenn lu dul ndigal wala roy wala sof kon fii ñu toll tembe ndigal li mooy daaray alxuraan ak yar ak xam-xam bépp mu mën a doon bu am njëriñ kon waa daara ji foofu nañu roy ci sëñ Muntaxa kon loolee liggéey ba taxawul kon liggéey bi ñu ngi ñaan yàlla bu mu taxaw waaye nag taxaw gi lii tax du am mooy ni ko sëñ Yuusu waxee rek saa su ne ñu nekk ci kon nañ xam ni kon deuxième phase bi li ñu joxoon dinañ ko ci def te nag ñu préparé kon incha allah troisième phase yaakaar naa ni kooku bu ñëwee liggéey bi war naa mën a sori lool wala it mu ma àgg sa jeexital ka kon ñu ngi soññaat suñu bopp di soññu mbokk taalibe yëpp di leen siyaare bu baax tey xam ni ñoo leen fi nekkal waaye nag ñu ngi ñaan lépp loo xam ne yéen nañ ko ci liggéey bi suñu borom defal ñu ko te it ñu gis nañ ni mi ngi xéewal lool barke borom Tuubaa kon suñu Yuusu defe naa lii moom dafa nekk lu mënta ñàkk nekk loo xamante ni mooy soñu murit bi ndax daara moom bu fekkee dañ faa nekk te amuñu fuñu jàngale alxuraan loolu du passif kon ñu ngi jël suñu liggéey bi di ko aj ci liggéey sëñ Muntaxa la sëñ Tuubaa doon wax ni lii banal xudduusu madrasatan bihaa yazulul aza wal jahlu wal kabadu yaakaar naa aj waayu foofu dong la kon ñu yàlla suñu borom ñu àggale ko jàmm ba suñuy tuut tànk dëkkandoo yeeg fépp ku mbokk taalibe ñëpp nekk mën a ñëw fii sa doom jàng fi alxuraan ba mokkal ko jàng fi xam-xam yaroo fi yarub taalibe kon ñu ngi siyaare ñëpp di nuyuwaat suñu mbokk taalibe yëpp di siyaare sëñ Gédé mi nga xam ne tegaloon nañu première pierre bi di siyaare suñu kilifa yi ne fi nekk yëpp soxna Faati Mbàkke fii xidmati ñëpp bàyyiwuñu kenn xam leen daal liggéey bi waa daayira Mafatihul Bichri dañ leen fay nekkal waaye sëriñ sépp sang sépp nekk si dëkk Tivaouane ak li ko wër ak it mboolem daayira it incha allah ñoo bokkandoo liggéey bi ndax seeni membre kenn ku ne mi ngi fi di jàpp si liggéey bi kon siyaar nañ ñëpp sant nañ ñëpp sëñ Yuusu loolu moo doon kàddu gi ñu ngi ñaan liggéey bi suñu borom àggale ñu ko jom barke borom Tuubaa jërëjëf tawfeex taysiir alhamdulilah jërëjëf jëruñ sëriñ Jibi Diop jërë ngeen jëf sëriñ Mouhamed Thiam jërëjëf sëriñ Mbacke Ndiaye kon yéen mbokki jullit yi yéen mbokki talibé yi yéen ñi nga xam ne ñuy topp fii nga xam ne mooy MK TV ak chaîne bi nga xam ne mooy Mafatihul Bichri TV ñoo ngi leen di sant leen gërëm di leen soñ bu baax a baax ci liggéey bi ñu ko jëriñ waxee ndax liggéey bi ku dégg xam ni benn yitte lañ am mooy defar doomu aadama mooy fexe ba ndaw ñu jub te loolu Sëriñ Tuubaa moo ñu ko njëkk a dénk
yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu ani udaa bi xulumi fastaxinu bil izzi wa tilaawa wa tañibo majalis saxaawa Sëñ Tuubaa moo ñu digal ñu góorgóorlu ci ak njub tey jàng tey nafar tey moytu barab way texet yi wax na tamit ni ëpplu man baadara waxta sihaar ilal huda istaraha wata kibaari kenn ku ne suñu noppalu képp nga bëgg Sëñ Tuubaa wax nañu ku bëgg noppalu boo nekkee mag booy ndaw na nga fexe ba sax si njub kon nag nañu góorgóorlu waat te xam ne daara ji loolu mooy objectif am mooy fexe ba ndaw ñëpp jub ndaw ñëpp moytandi ko barabu texet yi ndaw ñëpp xam lan mooy Sëñ Tuubaa lan mooy liggéey Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa moo ni wax di xawaa jëli si na daamoo fii xidmati wax do maaraamoo képp boo xam ne sax nga si di ko liggéeyal suñu borom ci boppam dina defal li nga xam ne moom nga bëgg lépp luy fekk xamee tam suñu borom dina ko defal kon nag liggéey Sëñ Tuubaa ngi nii boo xam ni liggéey bu sell la liggéey bu wér la liggéey boo xam ni fii ak ñuy ëpp bufta bi kenn du ko doon kenn du ko moom Sëñ Tuubaa moo koy moom ni mu moomee Tuubaa ni mu moomee Masaalikul Jinaan ni mu moomee barabu Sëñ Tuubaa yëpp kon nag bis bi liggéey bi ñu ngi ci woo képp doon ashhadu an laa ilaaha illallaah nga dugal ci sa ñaq xam naa numéro téléphone incha allah di ngeen ko gis ci suufu écran bi incha allah képp ku ci bëgg a barkeelu di ngeen mën a jokkoo ak ñi nga xam ni ñoo yor liggéey bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu